diplomatique Julius Maada Bio dame le pion à Diomaye les défis de la nouvelle présidence bu CEDEAO ak ñi ñu ko dala jagleel xëccoo gi ak ña nga xamante ne am nañ ci poñ diggante ki nga xamante ne moo di Julius Maada Bio miñ ne nag boo moytul naan jël raw gàddu gi ci kanamu ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom journal bi ñëw ceeg ñun ci xët mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di enquête la mu xëyeeg ñun tey nee na les mollahs en danger jëm ci guerre Israël ak Iran entrée des USAI dont le conflit les États-Unis d'Amérique ak dugg ci giñ dugg si ci xeexub diggante Israël ak Iran la mu nar a jur ci njeexital ak jafe-jafe assistons à une guerre préventive ou civilisationnelle aw laaj la wu daal di samp ci xënu enquête ñu dem ci beneen xët di Vox Populi tey la mu xëyeeg ñun tey dafa ne Sonko ouvre tous les boulevards aux investisseurs chinois en tout cas moom Ousmane Sonko di premier ministre daal dina tijji buntu yëpp ngir rek waa Chine mën a amal seeni mbir lëkkaloo ci biir réewum Sénégal en visite officielle dans l'empire du milieu ginnaaw ba mu demee def faw visite moom Vox Populi di ñu ko xamleeg ci xët wi moom premier ministre Ousmane Sonko daal di dem nag toog ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Chine ngir tijjil leen bunti Sénégal ñu mën a amal seenu dimbalanteeg jàppalante ci sunum réew nous vous attendons donc impatiemment au Sénégal vous y serez à l'aise ñu ngi leen di xaar ci Sénégal te di ngeen ci am la ngeen lu weesu seen njortu te di ngeen ci am dalu xel moom Vox Populi loolu la xëyee ñun tey ci xën mu njëkki mi tribune ak tey la mu yëgal ci tribune ba nee na le pacte social déstabilisé pacte social bi nga xamante ne am na leneen lay ñuul ca soow ma lu ko nasaxal tagatembel ko la justice l'enseignement supérieur la santé et les collectivités locales tous en grève mu mel ni pacte social bi nag daal dina nasax ndax li ko waral moo di justice ñu ngay yëngu-yëngal di araftu enseignement supérieur jàngale mi ca daara yu kawe ñu ngay araftu santé wàllum wér gi yaram ñoom it ñu ngay yëngu-yëngal collectivité locale yi ñu ngay fësal ñoom it seeni ñaxtu grève yi fas yéene nara tàmbale tribune ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di Walf Quotidien moom la mu xëyee ñun tey nee na gestion du duo Diomaye Sonko Mbaye Dione vitrifie le pouvoir Mbaye Dione ak la mu xamle ci diggante Diomaye ak Sonko duo bi ak nañu yore réew mi jamono jilee fan lañ ci toll nee na en tout cas moom Mbaye Dione situation économique et financière préoccupante jamono ji promesse démagogique des milliers de licenciements recul démocratique et arrestation arbitraire diplomatie qui bat de l'aile yii ci ay jafe-jafe réew mi toll fa ndax seen yorin am na leen lu cay tax a tembe bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moo di Mbaye Dione la mu wane ci yorinu réew mi bokk na situation koom-koom bi nga xamante ne am na ko jiixi jaaxa ëllëw nag yenn ci ay pensée promesse yoo xamante ne kenn xamul fu mu dugg phrase xëddeen ay junni licenciement maanaam ay dàq ci bërëbu liggéeyukaay dellu ci ginnaawam ci mbirum arrestation yoo xamante ne jàpp gu mel ni tuleeg màlli loo xamante ne xëy na dafa am leen lu carax lu ñu xamul ba tey ci kàddu yi ki nga xamante ne moo di Mbaye Dione diplomatie boo xamante ne tamit am na njaw des na caw xam bin moom Walf Quotidien xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi direct news tey la mu def direct nee na la vérité des faits jëm ci litige foncier plainte de Cheikh Ndir contre Mame Boye Diao Abdoulaye Seydou Sow Amadou Diop et Omar Sy yenn ci ay autorités yoo xamante ne joxoon nañ leen baaraamu tuuma ci mbirum suuf vérité yi nga xamante ne dëgg gañu dëggal ci dëggub direct news loolu laa xëyee tey ci xëtum direct ñu dem ci leneen di Les Échos la mu xamle tey nee na Guy Marius Sagna revient à la charge jamono jooju Guy Marius Sagna moom daal dina ñëw ci mbirum tontu ak ña koy joxoñ baaraam ak ñi koy tagatembel jëm ci petit meurtre entre député pastéfien ku nekk daal yaa ngi jéem a nasaxal sa morom moom Les Échos ñëw ci ñun député Pastef yi ku nekk daal yaa ngay sànni xeet ca morom bu ñu sukkandikoo ci Les Échos nee na ce n'est pas parce que le Sukkaru Koor est baptisé publiquement appuie que la réalité change en tout cas bu fekkee ne Sukkaru Koor du ne Sukkaru Koor gi ñu soppi tuddee ko appui maanaam aide maanaam jàppandal
du tax ba tey ñu ne mbir mi mu ngay jëm kanam ndax li ñu doon wax ci wàllu changé la woon dafa mel ni am na lu ci des lu woon nekkuwul moom journal bi ñëw ci ñun 100 000 francs yoo xamante ne suukaru koor la ont été remis aux députés de mon groupe parlementaire bu ñu sukkandikoo ci Guy Marius Sagna ak la mu indi ci ay leeral ci les Échos nee na cela fait 3 ans depuis Yewwi Askan Wi qu'à l'interne je me bats contre cela en tout cas yàgg na ba may xeex lu ñu mel li nga xamante ne ñu ngi koy teg ci loxoy xëñ na député yi te ñu ko doon xeex ca nguur yi fi weesu dafa mel ni boobu ak léegi frasque de les Échos xëy na ci ñun ci xëtam bu njëkk Mbaye Dione met les pieds dans le plat jamono jooju Mbaye Dione dugal na tànkam ci plaatu laax la xaw ma ceebu jën xaw ma lu mu ci doon en tout cas les Échos xëy na ko ñun ci xët mu njëkki mi am lu ma ca dagatembel ci yoonu réew mi laas la mu xëy ñun ci beneen xët ci beneen xibaar di 72 heures de grève ba tey ci réew mi ak la cay tagatembe wala la cay ñu am na ku ne ma lii ñuul ci soow mi doo ko seppi sànni non man téléspectateur Asiya yi ñoo gën a neex kaay leen ñu neex man may wax sama am na luy ñuul ci soow mi kii nee na ma lii ñuul ci soow mi doo ko seppi sànni ñu naan ko laas en tout cas réew mu Abdourahmane am na ñu inspiré wu nag te xam lii la mu doon yeneen yàlla dolli sutura laas xam naa ab séeréer la rek séeréer moom loolu tabarkàlla ñëw Fatou Yeli Faye soxna Fatou Yeli Faye ak Fatou Faye Guéro laas nee na 72 heures de grève en tout cas ñetti fan yoo xamante ne bañ a fas xànc ak morom ma ca njàng ak njàngale waa SAES fas yéene nañu yëngu-yëngal l'info xëyee koog ñun tey ci xën mu njëkk mi la stratégie de financement des 45 000 milliards dévoilée agenda Sénégal 2050 Sénégal 2050 ak projet yooyu ñu ca lancé agenda bañ ca teg ak la ca ëndu ci wàllu koppar bo taw wala toll ci ñeent fukk ak juróomi junni ci ay milliards 45 000 milliards yoo xamante ne war nañu ko dévoiler bu ñu sukkandikoo ci Al Aminou Lo nous avons une nouvelle doctrine de financement na am nañ genn xel ak xalaat gu ñu fas yéene teg ci wàllu financement ci Sénégal 2050 l'info xëyee na ko ñun moom l'info moo ñu ko informé ci xët mu njëkk mi Ahmed picc mi naawagul yor la mu yoral tey jëlee nee na forum économique Sonko redéfinit les axes d'une coopération sino-sénégalaise stratégique jëm ci diggante dimbalante ak jàppalante diggante Chine ak Sénégal ca forum économique ba ñuy amal ca Hangzhou foofu lay ca Chine Sonko nag daal dina Abdourahmane looy ree ni ma prononcé Hangzhou gi Hangzhou la di xam nu ko chinois yi di prononcer Hangzhou en tout cas HANGZHOU boo paree nga wax ma nu ñu koy prononcer ci chinois seen turu dëkk boobu man daal nee naa ko Hangzhou waaw kay forum économique Sonko de définir les axes d'une coopération sino-sénégalaise stratégique yor en tout cas loolu la xëyee ñun ak la Sonko taxawee ca Chine ngir dimbalante jàppalante Chine ak Sénégal l'évidence moom tey la mu def en évidence nee na des dépenses bien au-delà des 50 et quelques millions annoncés véhicule pour les députés oto ngir ñi nga xamante ni ñoo di député yi lu toll ci 50 dépenses lu toll ci 50 millions war nañu ko annoncé nañu ko waaw 50 millions annoncé ci mbirum dépense ko oto yi député oto yi ñu war a jagleel député yi l'évidence xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk xawanduroog tuuti la Guy Marius Sagna doon kaas ñu dem ci le soleil la mu yëgal tey ci jant bi nee na la CEDEAO sont tous ces états ñi nga xamante ne ñoo di CEDEAO ak yenn ci état yu mu àndalul waaw sans tous ces états da ngay gis benn jeu de mots bu mu ci xaw a def maanaam réew yëpp teewuñu ci dem ci 50 ans après sa création et à la croisée des chemins ginnaaw 50 ans yee ñu ko sampeeg léegi yenn ci ay état daal dinañu seppi seeni loxo maanaam bañ cee bokk lors de la conférence des chefs d'état le président sortant Bola Tinubu a appelé le Mali, le Burkina et le Niger à revenir dans le giron de l'organisation sous-régionale noonu la ko daal di tuddee ci xën mu njëkk mi ak woote gañu woote ngir état du Sahel ak yenn yi daal di beddeeku ñu mën a ñëwaat taxaw Julius Maada Bio de la Sierra Leone prend la tête de la CEDEAO et fixe ses priorités kii moo ko daal di wuutu kii wuutu ka fa nekkoon président di Bola Tinubu Julius Maada Bio moo ko daal di wuutu
ca CEDEAO daal dina jël rek xool lan mooy priorité li nga xamante ne moo gën a jàmp ci kanamam. Déclaration de Dakar, ce que recommandent des organisations de la société civile. Le Soleil xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. L'Observateur ak la mu xëye ñun tey nee na les aveux glaçants de l'indice de police CALS. Journal bi xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. Enquête ak lañ ca jëppale la justice à l'épreuve de la médecine, la bataille des libertés provisoires. Jamono ji càkkute ci wàllum liberté provisoire. L'Observateur xëy na ko ñun ki nga xamante ne moo di ñi caabi fare ginnaaw ci ay autorités ñu joxoñ leen baaraam Farba Ngom ak Lat Diop seen wàllu wér-gu-yaram ak liberté provisoire gi ñuy sàkku boobaak léegi. L'Observateur xëy na ko ñun di ci indi leeral. Réew mi quotidien la mu xëy ñun nee na les retombées économiques d'une visite ba ca Chine ak la cay bàyyeekoo ci njeexitam ci mbirum koom-koom. Venez investir au Sénégal, vous y serez à l'aise. Ñëw leen investir ci Sénégal di ngeen ci am lu weesu seen jort, maanaam di ngeen ci am ak teeyaayug bakkan. Record wàllum tàggat yaram moom laa koy dal di ndar képpe. Mercato, Barça, Naples, Juve, ñetti club yi nga xamante ne teg nañu ay gët ki nga xamante ne moo di Nicolas Jackson à la côte en Europe. En tout cas Nicolas Jackson fi mu nekk nii mu ngi wane boppam ca Europe. Ku nekk daal di nga bëgg mu doon mu nekk sa équipe. Mercato ñu ciy xaar soit Barça, Naples wala Juve. Record xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci bopp yéenekaay yi. Abdourahmane looloo gën a fees ci bopp yéenekaay yi. Xam naa ne li may def damay daal di enchaîner ak lenn ci conseil des ministres yi nga xamante ne amaloon nañu ko ci ay bés bi bi ñu weesu ci mercredi bi ki nga xamante ne moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence daal di woon dajeek ministres yi. Am na nag yenn décision yu fa daal di bàyyeekoo dama leen ciy tënkal yenn rek ci communiqué yi incha allah bu ko defee ngeen am ci lenn ci gis-gis. Mercredi 18 la ñu ko amal di communiqué bu conseil des ministres. À retenir l'agriculture, souveraineté alimentaire et développement territorial à fois, valorisation de la tournée économique dans la vallée du fleuve Sénégal, Saint-Louis, Dagana, Podor, instruction de faire de cette zone un pôle agricole national prioritaire, appui renforcé à la production et à la transformation des filières riz, tomates, oignons, pommes de terre, sucre, biocarburants et athénal. Ñu dem aussi ci bataille ci wàllu à retenir promotion d'un équilibre entre agriculture familiale et agrobusiness, appel à l'amélioration des rendements agricoles, un financement efficace et à la labellisation des productions nationales, mise en œuvre accélérée des pôles régionaux de développement. Ba tey ci communiqué bu conseil des ministres ba ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Deuxième point, réforme foncière et gestion du territoire, lancement d'une réforme foncière consensuelle fondée sur les travaux de la CNRF. Objectif, sécurisation des exploitations agricoles, attribution de titres de propriété, facilitation de l'accès au crédit par la terre, appel à une gestion optimale du domaine foncier, cartographie, pilotage, prévention des conflits, instruction d'un plan national de communication sur la réforme foncière pour garantir l'adhésion des acteurs à la base. Toujours communiqué du Conseil des ministres. À retenir troisième point, réforme de la fonction publique et gouvernance, instruction pour l'actualisation des statuts du statut général des fonctionnaires, la finalisation du code de déontologie des agents publics, la révision des cadres du formation ENA autres écoles, le développement d'un plan de formation continue, accélération de la digitalisation intégrale des administrations, l'évaluation annuelle des performances des agents publics, l'exigence de communication trimestrielle par le ministre de la fonction publique, réforme, par le ministre des Finances, portefeuille de l'État, suivi rapproché de la gouvernance des entités du secteur parapublic. Troisième point, quatrième point,
par le premier point du Premier ministre Ousmane Sonko. Réforme de l'État et coordination stratégique. Annonce de la mise en place d'une cellule des réformes à la primature. Objectif des réformes, modernisation de l'administration publique, droit d'accès à l'information, accélération de la transformation digitale, formation citoyenne axée sur les valeurs civiques et patriotiques, instauration du rebasing social pour plus d'équité salariale, mise en place d'un système de protection sociale inclusif et durable, instruction au secrétaire général du gouvernement pour l'élaboration d'une feuille de route et d'un dispositif de conduite du changement. Toujours le dernier point du Conseil des ministres de ce mercredi par le Premier ministre Ousmane Sonko, gouvernance du secteur parapublic, constat de dysfonctionnement grave dans les organes délibérants, absence de pré-conseil, compte rendu et archivage détaillant, non-respect des durées de mandat, inadéquation des profils de représentants, instruction au ministre de régularisation sans délai la composition des organes délibérants, choisir rigoureusement les représentants selon les normes du décret numéro 2025-670 du 29 avril 2025 loolu mooy li nga xamante ni bàyyeekoo na ci conseil des ministres bi ñu doon amal ci àllarba gi comme chaque semaine ndaje mi ak ñi nga xamante ni ñoo di makkaanu jëwriñ ñi premier ministre jiite ko président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk ca bopp ba loolu mooy li nga xamante ne moo fa bàyyeekoo ci communiqué. ñu daal di dem ci la pensée du jour balaa ñu dem ci la transition clip du jour Abdourahmane ayca dañu daal di dem ak maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy xam nga ñu ngi waajal le 27 juin le 27 juin xam ngeen ñëpp dañ ciy bàyyi xel le 27 juin sunu xel dem ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ak ni ñu ko fas yéene dinañ ci ñëw ci génn ko àddina maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy dinañ ci bàyyi dinañ am ay plateau spéciaux yoo xamante ne leen ko daal di jagleel ay émissions spéciales yoo xamante ne ngir waxtaanee maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ak njàng ak njàngaleem ñëwaat ci dundam ak jaar-jaaram incha allah ànd ceeg moo xam Marhaban Sénégal ak émission yëpp dañ ci daal di adapté wu toute la semaine incha allah dinañ ci ñëw ci yeneen i jotaay la pensée du jour ak maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy Mame Maodo nee na yéemu naa ci ki nga xam ne daa ragal safara te foo ko fekk dafay nelaw ba biddanti yéemu naa ci ki nga xam ne daa ragal safara te foo ko fekk day nelaw ba biddanti kii nelaw ba biddanti xam naa ne liñ naan bañ na ko ba tubaab dafa ne l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt waaw li nga xamante ne moo di ëllëg mu ngi ci loxo yi ñi nga xamante ne ñooy teel a yeewu ndaxte teel a yeewu ñaan ak li nekk ci salaatul fajr borom xam-xam yi xam nañu ko ñi ko naan ñu ngi ci régler seen i mbir waaye nag boo naajee yeewu moom lu bari dina la raw amaana ci ay coono mën a doo nekk à l'aise boo biddantee lu bari dina la raw la time is money comme na ko anglais yi di waxee en tout cas njàngale la ak jàngale gu yaatu la gu ñu war a bàyyi xel nit war na tal lu nekk ba mu sëf biddanti ndaxte àddina bi nga xamante ne dafa gaaw du jour au lendemain lépp mën na basculer li gën daal mooy teel a yeewu def say farata ngir mën a njëkkanteeg la nga xamante ne moo di sa àdduna nga war ci mën a gën a jaamu yàlla am loo ñàkk tedd am loo ñàkk jariñoo boo xëyee fajar Abdourahmane da ngay romb ci tali bi des femmes braves macha allah soxna yi yor seen i paan lu mu teel ñu xëyandoog yow di waaxuma lu ma teel di ngeen gis macha allah ci 4 heures du matin ngay gis ñu jóg di dem lépp rek ngir indi ci njaboot gi te ku fas yéene samp kër ak njaboot topp sa ginnaaw la war mooy saa su nekk di teel a yeewu te le temps passe vite.